ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbooloo mi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di jiital ci nuyoo bi sëñ Muntaxa Cheikh Al Bachir di ñaan mu yàgg fi te wér di nuyu suñu honorable député sëriñ Cheikh Thioro Mbacké ak sëriñ Biram Diouf ak Baye Djili Gaye ak Babacar Sarr ak sëñ Cheikh Ndiaye ñi ngi leen di nuyu di leen ziar di nuyu tamit délégation bi ma àndal di ci jiital soxna Fatma honorable député ak commission sociale bi yépp nag mu ànd ak ñoom ñëw fi tey ñu seet ci xale yi di ay tuut tànk li may wax rek lii daw na yaram lii ku mu dawut sa yaram du daw parce que ñii li leen dal kenn tegu leen ko su fekkoon man maa ko def tey duma fi yandu mais yàlla miy nattoo moo leen nattu ñii seeni waajur seen yaay nelaw wala seen papa nelaw wala seen yaay ak seen papa yépp nelaw ñu jël leen indi leen fii kon sëñ Fall yow mi fi fekk ñu ngi lay sant di la gërëm di la sant ci initiative bi xam naa du ma ni bariwul Touba de waaye néew na fi de te lii lu am solo la parce que bu problème musaa am hôpital ku am doom ay mbokkam amuñu moyen yu leen téye dañu am problème mais nag alhamdulilah depuis nga defee lii ba léegi jafe-jafe yu bari wàññi ko na ci hôpital yi moo tax tey nag Pastef bu Touba ànd coordination bi ak MOJIB bi ak commission sociale ñëw tey indi seen asaka yéene dañu nekk nag opposant suñu asaka yéen rek la ñu doxee waaye bis bu ngeen ñu ñaanalee jàppale ñu ba ñu jël réew mi war ngeen a xam ne ku leen def lii su jëlee réew mi fu mu leen war a féete dana leen ko féete ci social incha allah loolu moo nekk suñu tànk yi tey di leen sant nag di la gërëm bu baax a baax di la wax ne xam naa li ñu indi sax bariwul mais nag mi ngi toll ci 15 bal yu couche toll ci 36 pots wu lait di 3 cartons ak 4 cartons eau de javel ak benn saaku meew ak 200 ml ci liquide kon sëñ bi xeeb nañ ko lool waaye nag ñu leen sant di la gërëm ci taxawaay bi nga taxaw ci xale yi nag ñu la ci sant di la gërëm. ok salaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf soxna si ñu ngi leen nuyu baax soxna Anta Bousso ak sëñ Cheikh Thioro ak délégation bi ngeen àndal yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dalal jàmm fii ci kër Maam Jaara muy bërëb bi nga xam ne fii ak nii muy bërëb bi nga xam ne fii la ñuy taxawu Jirim ak Baayam Jirim ak Baayam nag koo wax sa xel dem ci xale yi muy xale yi nga xam ne rek dañuy judd rek ñàkk seeni waajuru jigéen wala ñu boole ñàkk ñaar yëpp sax waaye li ci ëpp mooy dañu ñàkk seen waajuru jigéen ba tax seeni mbokk mënuñ leen a yor ñu sollicité ñëw fii ñu mën leen a jàppale ndax loolu lépp rek dañ koy teg ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jëmmal gi nga xam ne moom la ko ndawam li di liggéeykatam boobu muy si Ahmadu Bamba radiyallahu anhu ku liggéey te nga xam ne ba yonent bi waxee ne ana wa kafilul yatimi kahatayni fil janna rek ne mag man a képp koo xam ne ñooy taxaw jirim ëllëg suñu kër yi nañu dende ñooy dend ci àjjana joxe ñaamaa ñaari baaraam bi misaale ko ci ne ni ñu baaraam yi dende noonu la ñu kër yi di dend ci àjjana kon loolu rek da cee doy ab misaal waaw Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu moom it bind ci loxoom bu tedd ba ne waltu bashir bi yàlla yataama jamian ansihim bi abaahum kullahin ñaan na boromam mu def ko mu mbégum jirim ba bépp jirim boo xam ne ni tàbbi na ci keppaaram rek na ko fàttaloo tiisu ñàkk waajur wu góor wala tiisu ñàkk waajur wu jigéen kon loola moo tax ci loolu lañ taxawee jaare ci ba taxawal bërëb bii ni ko sëñ Fallou ngi mooy si jëwriñ ji ànd ko ñun ak soxna Mame Bousso ak ñeneen i jëwriñ yoo xam ne nekkuñu fi xëy na xataay waxtu yu moo tax ak yitte yu bari yi rek waaye mbooloom jigéen moo xam ne ñoo leen di saytu ñu leen tudde ay ndey jirim ñu ngi ci dëkk bi ak ñi nga xam ne ñoo leen yore ci kaw nekk taxawaayu seen yaay yooyee di leen nampal leen toppatoo ba xale yi mën a tey jii ñu mën a gimmee mën a xàmmee loolu nag dafa nekkoon jafe-jafe bu mag a mag ci réew mi ndax soxna wax nga ko léegi bu nee nga yaakaar naa bu amee ci néew na waaye ñu war a xamal ne dafay amul sax far ndax sëñ Tuubaa rek moo ko njëkk am ci lislaam rawatina ci dëkk bi nga xam ne mooy ab dëkkam ndax bayit woowu ma jëm wax léegi ne ñaanoon na ko boromam te sëñ Tuubaa lu mu bind rek suñ borom nangu na ko ba noppi
waxtu wa rek lay xaar ak bis ba wala ak heure ba muy amee rek ndax loolu la sëñ Muntaxa mi yi nga xam ne moo fi toog jataayu Cheikhul Khadim ñu koy ñaanal mu yàgg fi te wér waxoon ne sant leen yàlla ba mu jaari seen loxo ndax sëñ Tuubaa lu mu ñaan rek suñu borom nangu na ko la muy xaar kay mooy waxtu wa ak heure ba rek lay xaar waaye lépp lu mu ñaan rek suñu borom nangu na ko kon ndokk ba nga xamee ne jaar na suñuy loxo ak képp koo xam ne ni waxuma ñun rek suñuy loxo de waaye képp koo xam ne ñëw nga fi comme ni ngeen fi ñëwee ak ñeneen ñëpp ñu fi ñëw rek daanaka ci liggéey boobu lañ bokk ci xaas jooju lañ bokk kon nañu sant yàlla bu baax a baax a baax ndax fii bërëb la boo xam ni képp ku fi ñëw tamit seet si xale yi saafonte ñoom nemmeeku leen raay seen bopp rek mel na ne kon yow lépp loo ñaan ci bis boobu rek wala ci ñaan nga yéene ko rek suñu borom may na la ko ba noppi ndax dañ ne kër gi gën ci kër yi mooy kër gi nga xam ne ni dañ fiy taxawal ay yore ay jirim leen fi yor waaye kër ga fa yées nag mooy gi nga xam ne fa lañ leen di noggatoo ak di leen mettital te wi yaakaar naa kon ku fi ñaan ku fi ak sax jërul ñaan ndax lépp loo yéene rek suñu borom may na ko ba pare misaal mi bari na ndax bari na ñu fa jaar ñoo xam tey ji bañ fi ñëwaatee dañu alhamdulilah rabbil alamin ni ngeen fi ñëwee tey nag seet na xol lool ndax li ngeen fi indi nii am na solo lool ndax dafa bokk ci yittey kër gi kon ñu ngi neen suñu borom lépp li ngeen ci yéene daal fas ko seen xol yàlla defal leen ko bu ngeen fi ñëwaat ngeen ñëwaat fi ngeen beneen ñëwaat boo xam ni mooy ëpp ni ngeen ko yéenee fase ko noonu suñu borom defaloo ko te kenn ku ci nekk tamit la ngay yëngu muy ci wàllu àdduna bi suñu borom defal la ko lu kawe sa njort ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax nag di leen sant bu baax ngeen di ñëwee ci waxtu bi nga xam ne ñëw ngeen fi waaye dañuy wax ne lu ku xas ñëw rek jàppal ne yoonu njëkk rek moo jafe waaye yoonu ñaareel moom dootu jafe incha allah tey am nañ ci yaakaar ne ngeen da ngeen fi ñëwaat beneen yoon woo xam ni te li ngeen fas ngeen nga xam ne moom ngeen ko fas ak ñi ci joxe ak ñi nga xam ne amoon na yéene joxe te joxe wuñ sax jàppal ne loolu yëpp ñu ngi ci biir liggéey boobu te kenn ku nekk incha allah da nga fu jógee da nga ko yëg da nga ci yokk ba yëg ko ndax bërëb bi bërëbu li ma ko waxee sànq rek bërëbu ñaan la bërëbu nangu jëf la ndax nangul na fi ay jëf-jëf ndax ñi ngi fi taxaw ak ñi nga xam ne foofu lañ ko jaar te muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne yàlla daf koo defoon muy ab jirim wax ne moom ci lii la jaar kon loolu misaal ci leen misaal la ci ne kon képp koo xam ne taxaw nga ab jirim rek jàppal ne kon yow yaa ngi dimbali yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye yaa ngi dimbali Sëñ Tuubaa rawatina ci dëkkam bi muy loo xam ne guléet moo ko njëkk am ci lislaam waaye nga njëkk ko am ci Sénégal kon ñu ngi ci sant yàlla bu baax a baax a baax di leen sant di sant waat sëñ Cheikh Thioro liggéey bi rafet macha allah ni ngeen ko àndee nii ñu ngi leen ñaan la yokkut rek ba yëg ko ci barke Sëñ Tuubaa kon sëñ Fallou kàddu gaa ngi noonu amee luñ ci yokk rek incha allah. waaw jërëjëf sëñ Cheikh naa jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullah kon ñuy nuyu baax mbokk yi teew ci jotaay bi yëpp di jël nuyoo di ko teg loxo Soxna Anta mi xam ne moo jiite délégation bi waaye feggoo ak sëñ Cheikh Thioro mi honorable député ànd tamit ak soxna Maam Fatma ak mboolem ñu àndal rek ci waa Pastef bu Touba ci yitte ak Pastef bi nga xam ne def nañ ko tey ba ñëw teew fii ni ko sëñ Cheikh naa loo wax ne daanaka tënk na lépp xanaa ngir feetli rek di wax ni jotaay bi am na solo trop ndax mboolem mi ngay junj rek soxna dafay daje tey ndax tey jotaay bi ñu toog ni ci la kër gi inscrit 403e xale bu dugg ci kër gi te ki ñu inscrit amul ndey amul baay maanaam bi mu judd maanaam baayam faatu na 7 mois mu doog a judd yaayam faatu après topp ci te ba léegi amul un an ca kay mi ngi ci kër gi mi ngi ngeen fekkente tey ci kër gi bi ngeen ñëw yéen moom ngeen fi dajal kooku loolu day wane kon solos liggéey bi ak yéen ñëw gi ngeen ñëw ndax dañaan jëf day ànd ak seere seen jëf ci seere si mooy loolu maanaam ñi koy jariñoo kooku ci lay bokk ñu ngi ko waxee muy liggéey boo xam ne liggéeyub nit la avant tout d'abord ndax doomu aadama bu tumuraanke moroom doomu aadama moo koy lijjanti waaye du xaar keneen asamaan nag ki gën a tumuraanke mooy liir bi doo ko judd di jooy ween ñu ne ana ween ñu ne ma ngi ci barsàq kooku bay ma du ñëw di ko taxaw mais nit moo koy taxaw mu doon jafe-jafe boo xam ñu ko dund ci askan wi bari na xale yoo xam ne ci ñooñu ñu ci bari faatu nañ fekk seen waajur ba dañoo miin bu ñu ana bàyyi mooy ku ndeyam faatu ñuy toppee na ndeyam damay fal di wax bu ko waxee ñëpp dañ jàpp loolu lu normal la ñoo naan café kon naan café ñoo attaay na kon attaay mel na yàlla da ko bind ngir mu toppee ndeyam ko déedéet yàlla bind ko mu toppee ndeyam dañ ko nattoo ñun ñu fi des ba xam ana nan lañ koy taxawoo société bi nit bu ci seetaan yu mel noonu mënee am mënuñu caa séentu génn yërmande ndax bu demee ba ñoo bokkul sax am réew ndax tabax bi ñu nekk tey ñu ko defal duñu ay nit ñu ñuul duñu ay Sénégal duñu ay africain mais yëg-yëg bu ñu yëg ci nitte moo tax bu ñu ñëwee ba gis lii ñoom luñu des gannaaw ñëw tabaxal ñu fii te bien avant dañoo loué ñu ñuy génne ñu ñuy abal ñuy bokkatu bañ defal ñu lu muy tey kon bi ñu koy taxawal suñu seex naa wax na ko 2012 bi ñu koy taxawal Sénégal ba Sénégal jeex bii réew dëkku l'islam bu am bii amut Sëñ Tuubaa moo ko njëkk am ci l'islam jamono bi ñuy wax département Mbacké bi bii moo fi nekk 403 xale dugg nañ fii ci kër gi 403 muy ñeent téeméer ak ñett ci ay liir bu ngeen duggee ci kaw day gis leen gis léegi ci kanam incha allah
kon mu yëg-yëg boo xam ne ku am xolu yërmande boo ko déggee xanaa nga yeex koo yëg da nga ñëw teg sa tànk fii Soxna Anta ñu la sant bu baax ndax sa taxawaay yi moom mas na yow ràññu ko ne ko ci lu mel ni lu ne lu jiitu li lépp te xaw ñu la ci dégg it xam nañu yërmande ci ngay dox ak social donc boo àndee sa délégation ñëw ci lii ak ni ñu yëgee tam mbooloo mi surtout seen leader Ousmane Sonko dañ koy sant bu baax parce que yëg nañ la muy def ca orphelinat bi nekk Kaolack kon ka am yëg-yëg bu defee lu mel ne njabootam def ko dañ ñaan ko loolu duguleet kon dañuy wax ne kër gi tumuranke na néew na ay jàppale du ci état du ci faneen dañ koy wax ci kaw ñëpp di ko dégg kon bu ngeen nekkee ci yoon yi def lu mel nii dañu am yaakaar di leen ñaanal li ngeen yóotu ngeen jot ci ndax bu yaakaar naa bu boobaa ñun duñ des kii maanaam gone yi duñ des gannaaw kon ñi daal duñ am lu may sant leen gërëm leen ñaanal leen yàlla tamit li ngeen yóotu ngeen jot ci waaw tey xam yaakaar booba njariñoo Sénégal gépp waaye ndawante xale yi nga xam ne tey amuñ ndey amuñ baay metti na trop ab liir du namp ana ndeyam ñuy nekk ana baayam ñuy nekk fi loolu ku miitu saxol dara dootu metti saxol fii nag li ñu wax sànq rek kër Sëriñ Tuubaa la bañ ko yëkkatee kër Sëriñ Tuubaa njaboot Sëriñ Tuubaa kenn ci xaar suñu sewnaa ko junñe soxna yii soxna ay mbay ci la bokk ñu tudd ay ndey ji bañ ko déggee amuñ mënuñ waaye nag seen xol rëy na dañuy takk seen dënd guddi ak bëccëg lu ñu am dajale kuus meew di fi indi dañaa wax ne daañu toog ba yàgg ñu ne benn pot meew moo ñu dese ñun dañaa génn maa suñu sewnaa ak ñeen dem génn yalwaane ko delluwaat ca daara ji bu ñu doon jul sañ koy dagg parce que xale moom mën nañu mag moo naan ëñu ma naa xaaj ba reer jot mais gole bu waree nàmp heure bi jot képp ñu defal bi ak seeguñ ci yenn ñëppay marché du yuuxoo ndox te bu ñu yuuxoo amuñ wenn nopp bu leen dul ba seen yaay ma nga ba sax ku dut ñi fi desoog ñu la war a jàppale kon lii yëg-yëg boo xam ne ñëpp ci war a jàpp ñëpp ci war a taxaw kon rëy na même ñun ñu fi dëkk sax taxaw moom lu metti metti léeg-léeg yëf yi danaa ko foo xam ne les sons def danañ ko def kon nag li ñuy yëgal mooy lii liggéeyam ñëpp la seen ñëw gii sant nañ ci yàlla bu baax ndax dañ bari lu muy tegtale te xam nañu seen kumpa waxuma seen kumpa yéen mais yaakaar naa ñeneen ñu ngeen gis seen kumpa dana jeex ci loola donc acte bi rek rëy na li ngeen indi bari na trop su ngeen ñëwoon indi leen dara sax déplacement bi ngeen def ba ñëw rek am lu mu ñëwunul daf ñu gën a encouragé daf ñu gën a dëggal ci nekk kon daal ñi ngeen ñaan yàlla ci barke Seexul Xaadim fii bërëbu nangu ñaan la li ngeen di yóotu yàlla ngeen jot te mu ànd ak benn jafe-jafe te ñu bokk ko teew ñun ñëpp suñu waajur bi soxna Mame Bousso nag suñu yaay la macha allah wax dëgg yàlla liggéey bi ni ko waxee sànq kër gi moom ba ubbee la tëj këram moom ñëw toog fi bàyyi léppam maam xale mi sama rakk ñoo bokk ndey bàyyi maanaam dañoo bàyyi seen lépp ngir taxaw xale yi bu ñu leen jëlee nàmp leen bu ñuy gone seen waajur duñu fay benn dërëm ku ñu indi doo fay dara dañ leen yor ba nga mat ñu delluwaat seen bokk tey ji sànq rek am na koo xam ne def na fi at bi mu fa def pour mën a delluwaat ndax buy doogu judd ba fer dañ koy delloo mbokkam ngir mu màgg xam ne kii mooy bàjjanam kii mooy maam fekkee amuti mbokk parce que loolu daf koy manqué boo liggéey su ko defut léegi ki doon génn léegi lay génn bi mu génn ñëpp doon jooy parce que ki ko yor fii ba miin ko moom da doon jooy mënta tee xale bi mais bu ma tee jàng dañ ko jëlwaat jàngal ko yar ko ndax nag suñu borom dale alam yajidka yatiiman fa aawee ndax fekk ma la ngay jirim ma fat la kon ñun dañoo war a fat jirim day wax ne kenn wut sàggane ab jirim mais ab jullit moo ci raw ndax ñun yonent bi ab jirim la woon suñ ko sàggane woon duñ jot ci lii kon duñ gis xaari ba mu tudd rasul ñaare bi mooy wajadaka daalan fahdaa fekk nga xamoo ma xamal ñu ne kon nañ ko yar éduqué ko fii am na daara xale bi fi njëkk a dugg mi ngi tudd Muhammad sallallahu alayhi wasallam jóge Daaru Salaam gii du hasard ndax Muhammad la yàlla njëkk bind ci nit mu ci góor rawatina Daaru Salaam la suñu Tuubaa njëkk sañ ci dëkk bu mool boppam kon mu sañcee kër gi dañuy xam ne loolu du hasard Muhammad mi ngi jàng léegi wàcc alxuraan insha allah te fii la nampé woon ab liir la woon bagage yi ngeen teg bu ci kanamee tuuti xale yi ñu doon leew di leen ko indi ñoom ñoo koy leew di yor seen rak kon bu leen jàngalee yar leen alxuraan la ñuy tàmbalee mais am nañu école franco arabe boo xam ne moo leen di formé seen diine ak seen àdduna ba ëllëgee dañu am yaakaar ñay wootu ci président Sonko jóge ci kër gi insha allah loolu nag daxañ lu bari ñetteelu ay mooy wajadaka aa'ilan fa aghnaa ma fekk la amoo ma amal la nga pauvre ma enrichi la waaye fii am nañ naaru def ay centre de formation professionnelle nga ne xale bi boo liggéey tey day xool ku muy dimbalee mais du xaar ku koy dimbalee kër gi yaatu na ëpp na 1 hectare dañu ko gis insha allah ñi ngi fiy defar benn poste de santé boo xam ne jubluwaay bi mooy kër gi xale yi dootuñu génn faju ji fenn ndax nag ñi ngi sant bu baax district sanitaire bu Touba docteur yi nekk jàmbaar lañ trop tàmbale ci docteur Souran bii ba ñu commencé ba léegi ñooy jàpp ci liggéey bi bu ñu demee hôpital duñu fay dara mais ñoo jënd ordonnance ordonnance na cher na actuellement fii ne àgg nañ ci budget mensuel ëpp na 3 millions 500 yoo xam ne ci béygul kenn ku mel ne yéen ñii képp bu ñu def suñu compte ci mois bi li ngeen indi ci 3 millions lay bokk kon docteur yi taxawaay gu ñu taxaw ci loolu moo ñu dimbale waaye nag fi ñu nekk sore gum sore tax na ñu nañ def fii benn centre médico-social ci biir docteur Ousmane Gueye mi nga xam ne moo nekk directeur hôpital bu Ourossogui dafa bokk ci liggéey bi moom moo ñu ko taxaw macha allah ci ko jàmbaare bu noppee am na pédiatrie ci biir dana am tam maternité ndax gis nañ jafe-jafe yooyu ku ko tudd rek sa xel dana dem ci ñaar yooyu mi ngi ci biir mi ngi sori macha allah ñi sant yàlla suñu borom baax di ñaan mu àgg ba bu ëllëgee fu nit tumurankee te sa xel du may daj may Sëñ Tuubaa te ba ñëwee dana saafara ci ñoo koy taxaw ci tënk daal lii mooy kàddu ñi leen sant baax di leen jaajëfal ñu àndeen ci wasalaamaaleykum wa barakaatu